salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi madame askan xaw ma nogay lox barki alxuraan war na alxuraan karim ba ma la gisee fas laa la dëggoon fas yaa ngi gis fas yooyu ñuy laab xam nga dafa am laab yoo xam ne day dugg ci biir am laab yoo xam ne fas laa la dëggoon man dama laa gis masque bi rek ngay naaw di fërri ma ne lëppaa lëpp ma ne waa lii lan la ñu ne ma masque or la gars yi ngi coow masque or bi bëreegul nga laalal leen kolu or ko mënul boobu lu yàq rew man aw ma ci problème de j'ai aucun problème avec ça mais le problème xam mooy lan mooy maanaam sénégalais yi baadoole yi nga xam ne ni yoruñu ñi amuñu ñi nga xam ne ay pauvre lañ dañuy jàpp ne maanaam da leen di metti affaire bi da leen di tout ça parce que amuñu xaalis ba pare yow ngay jël ay kolu or ay masque or ay siribu or ay sitin wu or mooy loolu daal xam nga leer na ma ne mënoo saasi si suuf ak ci kaw mais kon def nga ko lépp or c'est pas normal daal loolu moo métti ñi nga xamante si nii mooy ñi nga xam ne mooy askan bi nga xam ne dañoo pauvre deuxième cas bi ma ñëw ci Karim Xrum-Xax yaa dugal sa bopp gisoo waa Sonko commencé na di la sulit say mbóot ñu ngi lay génneel lu garaaw a garaaw yaa leen tooñ ñooñu kenn du leen laal booy Sonko yi foo leen laale ñu génnee la dara saram nday nii rek ñoom it kenn du leen laal Karim Xrum-Xax yaa tooñ sa bopp de Xrum-Xax yaa tooñ sa bopp yaa tooñ sa bopp waaw mais soxna askan ba tey ci yow laay ñëwaat xaw ma askan la xaw ma nogay xoolal Momy Kébé ni mu simple te Momy Kébé ku ko xam-xam ne ñu ko Kébé papaam ku xam Momy Kébé xam ne milliardaire la yor na xaalis mais dafa simple wàccee boppam màggal gu jaar yoon gu riche gu nice nekk yaay fan mais yow daal ñëwul lu dul màggal gu lu dul man daal takk sa masque yooyu mel ne kuy simb teg waaw man daal yéen màggal gi daal man daal màggal gi doon nii ay foo ngeen ko jàppee nii daal màggalug Serigne Touba gi ngeen bëgg koo jël def ko xawaare lu tax simple leen man loolu mooy sama problème mais c'est honte